bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwanu tamkin mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaarewaat ci weer wu tedd wu mag wi ñaan sunu boroom mu nangul nu liñ ci def lépp ci jàmm wala ñu namm ko ci lépp lu ñu ci dal ci ay raq-raq yàlla nañu ko sunu boroom jéggal te defal nu koy yiw kon nañu ko baaxee rek dañuy jëkkanteeg waxtu yi ne ko muassasatul wafa bi huquqil iman baaxoo defee ci diiru bu koor wi yépp ñu dalal kenn ci borom xam-xam yi mu andi benn tomb boo xam ne dana ko andi ñu mën koo jàngat man ci jariñu baax a baax tey nag ñu dalal menn mbokk moo xam ne yaakaar naa ne doyal na rek ñu ne sëriñ Abdul Xuddus Sàll moom Alhaji sëriñ Sàll yaakaar naa doyal na rek ñoom foofu ndax yaakaar naa barab bii mu defee waxtaan moom fi la bokk fi la dëkk kon bu ñu amoon foofu rek mu doy waaye nañu ko baaxoo defee rek sëriñ Abdul Xuddus Sàll moom Alhaji sëriñ Sàll ni ngeen ko xamee fi ñu baaxoo jaarale doomu soxna yi foofu lañ ko jaarale bu li jiitu ci dënnu jullit bi muy alquranul karim kon sëriñ Abdul Xuddus Sàll mi ngi jàng alquranul karim ci benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Cerno Jaxate ci sëriñ Cerno Jaxate la tàmbalee jàngale alquran ginnaaw ba mu fa tàmbalee jàng alquran ba noppi nag mu mottali ci ku ñuy wax sëriñ Muntaxa Jóob mu mottali am njàngam alquran mi nga xam ne mooy njàngam alquran mi ñu baaxu xam ginnaaw bi nag la dugg ci njàngum français ci benn école primaire bu nekk Dakar bu ñuy wax Madieye Sall foofee la jàngee ba am saxaada al ibtidaiya muy primaire ginnaaw bi nag bi mu jógee foofu dem na Ndar ni ñu ko xamee rek gën a yokk njàngam mu gën a kawe ci benn école bu mag boobu ñuy wax Prytanée militaire bi nekk Ndar jaar na fa am na fa juróomi at ginnaaw bi nag mu jógee fa dem Dakar ci benn bi mu demee Dakar foofee la amee shahada sanawi muy baccalauréat foofu la ko amee bi mu ko amee nag ci la ko yàlla sunu borom baaxee mu dem al wilayatul mutahida al amérikiya mu dem Amérique ci benn état bu ñuy wax California ci benn dëkk bu ñuy wax Santa Monica ci benn collège bu nekk foofu foofee la am ñaari at ginnaaw ba nag mu bawoo fa jàllar rek di yokk njàngam dem ci beneen état bu ñuy wax Texas ci Amérique fu ñuy wax dëkk bu ñuy wax Austin foofee la jàng ba am benn diplôme boo xam ne ci wàllu économie la aju ginnaaw bi mu amee diplôme boobu nag liggéey na foofa ba 2010 nag ci li ñu bisiwaatee fii ci Sénégal Dakar bi muy bisee Sénégal nag Dakar mu nekk di jàngale ci benn département boo xam ne ci wàllu ingénieur lay jàngale ci xismu loxo al inglisia ci loxo langu anglais kon mbokk moomu ci gàttal rek xëy na bari na waaye foofu daal bokk na ci ay jaar-jaaram moom moo ñu war a defal waxtaan wi tey ñu ngi ñaan sunu borom mu defal ko ay tawfeex te defal na ko di sant mbokk yi fi teew yépp di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di jiital sunu nuyoo ci borom dëkk bi Sëriñ Abbas ibnu Cheikh Ibra Faati ak ñu mbokkal borom daaru ñëpp di nuyu sunu mbokk taalibe yi ak sunu dëkkandoo yi ci daaru Muxti fi may daawree wax ji mooy di dolli sant sëñ Ahma ak waa muassasa bi ak sëñ Ahmadu Lamin ak ñi bokkal liggéey bi yëpp di leen sant ak gërëm ci fi ngeen ma woo ndaxte mënoon ngeen ma woo ci barab bu wuteeg bi waaye ci biir jàkka ngeen ni woo loolu dal xel lool ñu ngi topp liggéey bi li ngeen koy def boobu yëpp
yàlla leen ci yàlla defal ndam defal leen ci lu kawe seen jort ak yéen ak ñi ngeen ko àndal yépp te sàmm leen. tey liñ nar a waxtaane mooy Sénégal dëkk la boo xam ne sunu boroom dafay def ay xéwal def fi ay tawféex def fi koom def fi jàmm yàlla na fi loolu lépp sax waaye mu mel ne léeg-léeg dañuy xaw a réere loolu koo laaj mu ne la réew mi dafa nangam wala réew mi dafa ñàkk nangam wala mel ne daal li fi nekk dañ ko gisut wala dañ ko xamut ba at yi ci mujj mu mel ne li ñuy wax ressource minière xeeti mbell ak suuf si li ci nekk lu mel ne ay hydrocarbures pétrole wala or phosphate loolu yëpp nekk ci réew mi waaye mu mel ne lim fi nekk waa réew mi mënuñu ko jariñoo loolu nag lañuy jéem a waxtaane tey liñ fi am ak nan lañ yaakaar ne daal buñ fa jaaree dinañu mën a jariñu ci loolu. téere bii ma indaale li tax ma indaale ko tey bu ngeen ko mënee wone mi ngi tudd Confessions of an Economic Hitman. confession boo ko déggee ki koy def mooy ki nga xam ne day tuub defoon lu bon ba mu yàgg mu yëg ci yaramam ne def na lu mu warta def mu bëgg a rëccandiku loolu mu doon def. ki ko bind mi ngi tudd John Perkins doctorat la def ci économie doon liggéey dëkk bu ñuy wax Massachusetts di liggéey ci wàllu énergie ak courant ci la spécialisé wu doon consultant waaye John Perkins moomu tamit dem na ba mu yàgg muy liggéeyal gouvernement américain ñi ngi ko jëloon ci fu ñuy wax National Security Agency ñoom wàllu sécurité Amérique bi ci bari ñoo ko yor waaye kuréel la goo xam ne neexula dugg mën na am yenn ci yéen dégg ngeen turu ku ñuy wax xale bi espion bi ñu fi jàppoon ci ginnaaw tur bi daf may kii waaw nu mu tudd waaw Edward Snowden moomu ñoom la doon liggéeyal waaye lim doon ndaw ak tout tànk dem na ba gis yu ñaaw yiñ doon def ak yu bon yiñ doon def mu génn bàyyi xam naa li suñ boroom naan rek wala tajassasu am na mbokkum jullit moo xam ne loolu mos na ko dal ku doon liggéeyal FBI waaye biñ ko bëggee dugal ci yooyu ne ko del raju mbokku jullit yi mu leen man loolu sama diine dama koy tare indi leen aaya boobu ci la bàyyee moom liggéey boobu dem seeti lu gën a lew ndax ay jullit fi mu ne ñoo xam ne ñu ngi tudd ay Muhammad ñu ngi tudd Mustafa yor ay tulli jullit ñu ngi dem Irak jël fa passeport américain di rey seeni mbokk jullit ndax dërëm. moom Perkins mi lim bind nee na lim daan liggéeye mooy nax ay nguur ak i gouvernement te bu leen naxee ñooñu bañ a xam ne nax na leen mu bind ne liggéey moom lim doon def mooy mu ne economic hitman liñ doon hitman boo ko déggee mooy li ñuy wax ci français tueur à gage mooy nga ñëw fay nit ne ko demal faatal ma bakkanu jàmbur bi loolu hitman waaye moom doonul woon kuy rey nit maanaam maanawiyan daawul jël fatalaate wala muy jël paaka di rendiwaate waaye niñ daan rayaate mooy da daan naxaate bu la defalee étude wala mu gëstu la sa mbiru économie yokk lim leen war a fayeeku wala mu teg la ay lebal la loo xam ne doo ci mën a génn loolu lu bari ci réew yi comme réewu Afrique yi moo ñu gàllankoor su may wax loolu sama xel dina dem ci lu mel ne programme bi ñuy dégg lu mel ne TER bi nga xam ne diggante fam nekk ak Ndakaaru xanaa bu matee 100 kilomètres ca lay am te ñu bëgg ko fayee ko réew mi lu war a tolloog 600 milliards defe naa loolu njëgg jéggi na dayoo
sa solo sa boo koy xool taxul mu bari lool ci ñëpp ci réew mi kon waa ji moom ni mu daan def nee na Amérique gëm dëkk jàngee fa bokk fa màggee fa doon liggéeyal gouvernement am dañ koy yabal ci gouvernement buñ dem nag ci gouvernement bu ne ñi ñuy dem mooy ñi nga xam dañoo am ay ressources li tax ma ubbee lii mooy li ñuy dégg fii Sénégal jaabante dem ak dikk ak tubaab yi bari nañ bu ñu xoolee Dakar ambassade bañ fa tabax genn wàllu hectare la bañ koy gas boobu boo ko xoolee di nga xam ne lii du ambassade neen te defe naa meneen réew moo am fulla buñ ñëwoon budul Sénégal da nga leen ne ah yéen li ngeen di tabax xanaa naru leen jàmm waaye comme ñun dañoo xaw a yaatu te laab yi ba mëpp moo tax loolu man ñoom ab base lañ ko tuddee du base dëggi-dëggi base waaye ñu ngi koy wax lilipad mooy feuille de nénuphar defe naa jàkkaar lañ koy wax xobu yaatu la buy ne ci ndox ci la kii yi dal mbott yi bu ñuy dox ci biir ndox mi dañuy tëb dalee fi liñ ci jublu mooy bu njëkk Amérique ak France ak Angleterre dëkk yooyu ñu naan empire bu ñëwee ci dëkk bëgg a jariñoo seen alal dañu fay def ay base teg fa ay soldats teg fa ay militaire waaye ñu ne loolu daa diis ñun tee ñoo def lu woyof rek yamale ko def ngànnaay yi bañ a bari nga xam ne moom buñu bëggee jëfandiku ci réew mi jëfandiku niñ bëggee rek te loolu suñu gouvernement yombalal leen ko daaw defe naa 2 mai 2016 suñu ministre des affaires étrangères signé nañ benn accord de défense ak États-Unis boo xam ne ñoom dañuy mën a jëfandikoo dëkk bi comme ni ñuy def Qatar wala ñu koy def fu mel ne Djibouti ak yenn ci réewu jullit di jóge ci réew mi pour dal ci yeneen jullit buñ gisee réew bari na fuñ bari base waaye nag dañ koy def ndànk-ndànk ba pare ànd ceeg waa réew mi loolu biñ ko defee ñu bari ci àdduna bi ñaawlu nañ ko lool ndax nee nañ Sénégal wala Afrique ñoom waruñu woon a nangu loolu ndax liñ jiital boobu Africom lu tudd Africom nga xam ne di def défense Africom lañ bëggoon samp ci Afrique réew muñ jub nga bañ lànk ne leen loolu duñ ko nangu Africom fi mu ne tey ma nga ñu denc ca Stuttgart Allemagne foofu la ñuy defee opération yi nga xam ne buñ bëggee xeex kenn ci réew mi Africom boobu lañ koy jaaree ca Allemagne loolu lépp di ay pexe yu ñuy def ngir ressources yi ñu fiy dégg ressources yi nag mën naam ñu ngi ko noppan koy doog a daloo waaye ñoom yàgg nañ cee dox ay jéego am na benn conférence bu mu mës a dem Austin 2001 am professeur bu fa doon waxtaan bu tudd Noam Chomsky ku siiw la bindal lu ëpp ay téeméer ci ay téere Chomsky moomu daf ne woon 2001 ne Amérique xam nañ ne Afrique li dalee Maroc jaar Sénégal jaar Guinée Nigeria ba Angola li ñaan bassin atlantique bi géej gi boo ko duggee tuuti ci biir wala ngay àgg ci lëgg-lëgg nee nañ loolu dafa bari pétrole 2001 loolu tàbbi na sama nopp ci Texas te liñ bëggoon mooy jóge ci dëkku naar yi ñëw fii Sénégal ak Afrique yeneen dëkk yi di ko fi jëlee te li nekk Sénégal moo nekk Gambie li nekk feneen ak feneen moo tax buñ xamee ne loolu am na cim réew ñu yebal ku mel ne kii nee na ñoom ni ñuy doxalee moom bu ñëwee dalay lebal dugal la ci projet di dem na Arabie Saoudite liggéey na fa 1974 dem na dëkk bu ñuy wax Panama dem na dëkk bu ñuy wax Équateur yooyu ngi ci Amérique centrale dem na tam Indonésie fa julli di nekk dëkk yooyu yëpp dañoo am pétrole dëkk yooyu yëpp moom liggéey na fa moom ni muy def bu ñëwee wax ak président bi ne ko day ñun de dañ leen a bëggoon a lebal alal ngeen liggéey waaye xam na ne moom li mu koy lebal ñoom soxlawuñ ko te ëpp nañ ko waaye dañ ne ku la mënal sañal la wala ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura ba mu demee ci dëkk yooyu bu waxtaan ak président bi bu nangoo ñoom dañ koy xëpp alal ju bari moom chef d'état bi ak njabootam
ne leen yéen moom tàggoo ngeen ak ñàkk xanaa fii ci àdduna buñ nangoo buñ defee loolu nee na sama liggéey day yomb kon fa lañu yam ak moom kooku di jariñu moom njabootam dëkk bi di wañ sa di sonn di ñàkk léegi ba loolu amee nee na moom bu fekkee ne président ba am na fulla bañ ne ko li fi nekk dama koy téel sama waa réew nee na ñu seet beneen pexe bu booba dañuy indi ñi ñu indi jackal mooy chacal mooy till comme ñun ñooy ganaar yi till yi daal di ñëw till yi li ñuy def mooy dañuy jéem a rey président léegi fu mel ne Ecuador boogu ma doon wax ka fa nekkoon kooku mi ngi tuddoon Roldos Jaime Roldos bañ koy fal amul ñeent fukki at bañ ko falee ba noppi mu daal di ne moom li fi amoon ñu jël pétrole lu réewam jël gazu réewam di ko yóbbu Amérique di ko yóbbu feneen di ko jariñoo moom day dindi lool Jaime Roldos moom tuuti la ci teg ñu def hélicoptère bu mu doon tukkee bomb moom ak njabootam ñu faatu def nañ ko tam keneen ku ñuy wax Omar Torrijos bu Panama kooku tam nee ne ñoom ñi doon liggéeyal ñoom ñoo faat bakkanam Omar Torrijos moom kon di ko def ci réew bi mu demee nee na nag Saudi Arabia ba mu fa demee foofu moom nee na liggéeyam moom yomboon na lool ndax dañoo bëggoon lim yor ndax nee na bi ñu ñëwee 1974 la wax xawma 73 mooy bi OPEC mooy dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu pétrole bi mu doon Iran Irak Arabie Saoudite Venezuela ak am na juróomeelu dëkk bu mooy fat waaye daal dëkk jullit yi benn Venezuela moom moo leen raxoon ndaxte fi mu ne réserve pétrole yi ëpp ci àdduna bi ki ci njëkk mooy Arabie Saoudite tegu Venezuela tegu Iran ak Irak noonu lañ toppante moo tax ñoom duñ fa génne seen tànk moo tax fitna du fa jóg yàlla nañu yàlla defal jàmm fii ci réew mi bi mu demee Arabie Saoudite ni leen léegi liñ bëgg mooy dañoo bëgg ngeen jël seen pétrole bi li ngeen fi jaayee ñu dencal leen ko Amérique mooy pétrodollar ci liñ lu Arabie Saoudite lu ñu encaissé versé ministère des finances États-Unis léegi ñoom ñu ne leen liñ leen defal mooy seen dëkk bii dañ leen koy defal ay infrastructure 2x2 voies nangam tali nangam bon tabax Arabie Saoudite boo fa demee mook Amérique doo leen xàmmee man dem naa fa daaw alhamdulillah waaye dootu mu rank ndaxte ñi defar fee defar fii rek waaye nag loolu bu la ko nit defalete dafay am njëg da nga dootu moom sa bopp ci wet léegi moom bi mu fa demee taxawal ay projet tabax yi kër indi courant ñi muy àndal transport ñi déplacé lépp ngir mën a jël alalu naar yi yóbbu ko seeni réew moo tax ba léegi fi mu ne macha allah mel na ne déggoo nañ lool bu yàggul rek dégg ngeen signaloon nañ leen benn contrat wu 380 milliards de dollars loolu yëpp day wane na rek ñoom yoonu jaaroon wàcc ñu ko ba léegi seen diggante américains yi ratax na lool donte sax dañuy wan ginnaaw yi léeg-léeg seen yenn mbokk yi alhamdulillah kooku nag moom mu bind téere bi li tax ma tàmbalee waxtaan wi ci moom dama gis ne mel na ne ñu ko xaw a nduru tuuti ñi ngi ñëw ci réew mi ndaxte am na benn xista bu muy nettali ci biir naan Jaime Roldos moom ma doon tudd dafa am ñu ñëwoon ci réewam ne dañuy jàngale tudd SIL sama internship linguistique lañ tudd xawma sama nangam linguistique ONG la waaye nekkate yoo ñoom liñ doon def dañuy ñëw fuñ dem nga xam ne am na pétrole ñu wax ko yeneen compagnie tubaab yi yu mag yi ne leen suuf si day dara war na fee nekk fexe ba dandale ñooñu dañ doon espionné foofu daal ci biir dëkk ba mu amaat tam ñeneen ñoo xam ne ñooñu biñ ñëwee dañ ne ñoom ay nitu diine lañ te moom la ñu doon sax ci kaw ak lépp dañuy indi ñu ne ay prêtre lañ waaye buñ ñëwee ne dañuy may waa dëkk ba ñam wala ñu ne dañ leen di may dara def ci luy daw seen biir buñ feebaree nekk te ñoom fuñ nekk dañ leen di joxaale puce lu mel ne puce loo xam ne da leen di track fuñ nekk da leen mën a détecter location bu nas tuuti ñu yabal hélicoptère ñu ne lii de kéemaan la
ñun dañoo tawat rek gaa yi ñëw garab yi nangam faj ñu ñii moom doy nañu waar ndekete boobu li ñuy pexe yépp moo doon fu nekk ak seen suuf ñu tuxal leen fa pour indi fa ñeneen moom bi mu ñëwee ñooñ da leen a génne ci réew ma bañ set wecc te loolu ñi Sénégal mel ne mucc ñu ndax ONG yi bari nañ fi lool ONG yi moom taarkal la am na dëkk buñu naan Érythrée moom ka fa ne Isaias Afwerki mooy seen njiit ku am fulla la ONG yi da leen a génne bàyyiwu fa kenn nee na lebut ñaanu 2005 ba léegi nag mi ngi koy def yàlla nga koy suturaal mën na am ñun mën nañoo xaw a roy ci moom tuuti léegi nag ma dikk ci wàllu waxtaan wi li may tàmbalee defe naa te coow li gën a kii bari ci wàllu googu mooy xanaa wax ci tuuti ci pétrole bi ñu naan hydrocarbure muy pétrole ak gaz pétrole boo gisee mu bari coow ñi nga xam ne dafa am leneen lu ci aju du alal ji rek waaye pétrole ku ko contrôler mooy contrôler sa économie ndax oto buy daw ci essence lay daw wala gasoil bateau yi noonu ñu ci kérosène bi wala avion wala lépp moyen de transport li nit ñi jëfandikoo yooyu jumtukaay yooyu yépp dañuy yittewoo pétrole waaye tamit courant électricité muy lampe yeeg li yépp pour produire ko pétrole lañuy jël wala carburant yóbbu ko ci centrale nucléaire ba mooy produire li ñëw ba fii bu dul loolu tamit usines yi nga xam ne ñooy manufacturer wala defar produit bu mu mën a doon ci li ñu wër amul lu ci mucc ci pétrole nga xam ne kon domaine économie yëpp pétrole daf fay dugal loxoom moo tax Amérique ñoom léeg-léeg am nañu ne pétrole bi ñuy xëccoo ñoom soxlawuñu lépp sax waaye liñ bëgg mooy ku ne économie ku ne ñu mën laa téye am na nag réew yu ci mucc yu mel ne Iran ñoom dañoo fipp ndax ñoom 1951 defe naa bu ma jumul ci la Shah ba fa nekkoon Mohammed Rida moo fa nekkoon bàyyam moo fa jiitu woon ba fa bàyyam nekkee ba mu yàgg ñu teg ko fa iranien yi indi ku ñuy wax Mohammed Mossadegh bi mu ñëwee ni mu def dafa nationaliser pétrole yëpp boobu kii yee fa nekkoon compagnie bi ñu tuddee fii BP wala British Petroleum boobu mi ngi tuddoon Anglo-Persian waaw jërëjëf Anglo-Persian la tuddoon anglo moom mooy wàllu Angleterre bi Persian di wàllu kii biladu Faris ñoom ñoo yoroon foofu pétrole bi Mossadegh bi mu ñëwee lépp la nangu 100% analyse ko ndax ñoom ñoo ko moom soxlawuñ ci 10% soxlawuñ ci 5% seen pétrole seen alal la mu lew leen dem ñu bëggoon koo jëfandikoo ci ni mu leen neexee bi mu ko defee fi saasa tubaab yi daal di mànkoo comme ñiy jënd pétrole ci àdduna bi bariwul daal ne pétrole Iran dafa xonq pétrole rouge dañ ko tuddee deret bu ko kenn laal mooy ni naan ay jamaa nangam ak jamaa xaw ma leen du sang daal ne pétrole rouge la bu kenn jëflanteeg Irak ci wàllu jënd ak jaay navire anglais yi ñëw wër pont ba seen bateau yi ba kenn astaghfirullah port bi ba kenn du génn Tehran mënuñoo dem mënuñoo dikk biñ toogee tuuti ki nga xam ne moom moo jàngal ñi ñëpp moo doon wax liggéey ku tudd Kermit Roosevelt doon sëtu beneen Roosevelt bu doon président kooku lañ fa yabal bi mu ñëwee nee na damaa indaale alal ju bari jënd ñi nax ñi jaxase ñi féewali ñi ñu jekki-jekki ña ngay sànni xeer fee fii ngiy toj bañ daaneel Mossadegh moomu rey fa 5,000 ci ay bakkan ngir pétrole loolu lañ def Iran biñ ko defee dawalaat nañ tuuti indi Shah bi mu leen di defal liñ bëgg jox leen liñ bëgg Iran nekk leen ci golfe bi waaye ba Imam Khomeini rahmatullahi alayhi suñu boroom dimbalee ñu ko tawfeexal ñu ko indi ko mu ñëw 1962 ci la commencé discours am yooyu di dal ci Shah bi wax ko lu bon xas ko daal di dëggu ci lim nekk ba suñu boroom defal ko ndam fukki at ak juróom-ñaar ñu jot ci réew ma bañ jotee ci réew ma it defaat lañ war a def rek téye seen alal
moo tax Iran macha allah yàlla leen yàlla sàmm te musi leen ci pexey noonu. ñun nag suñu pétrole bii ñuy dégg dafa mel ne lu bees waaye Ousmane Sonko ci téereem bu mu bind fan yi mi ngi ciy wax naan am na benn géologue bu tudd Omar Dia am na lu mu bindoon 1978 ci Éthiopique benn magazine di ci wax histoire pétrole Sénégal nee na 1927 doon nañ gas ay teen fële ca Dakar teeni ndox fekk fa bitume day xaw a mel ne goudron waaye fu mu am pétrole am na chance am foofu mën na faa am fa lañ nekk gas fa ay teen 1927 boobu AOF la Afrique gi français yi ñoom ñoo fi nekkoon ñoo fi nootoon ñoom ñoo doon def kii yooyu biñ demee ba 1952 am na compagnie buñ naan ci kii la tuddoon bureau des recherches pétrolières BRP ñoom ñoo fi njëkk def gas fi pétrole doon xool ba xam am na fi 1955 am beneen bureau buñ naan mission de pré-reconnaissance pétrolière MPP ñooñi doon nañ góorgóorlu ba fële ca Canaba wetu Thiès gas nañ fa teen boo xam ne 3 kilomètres 400 la 3400 mètres la xóote teen boobu waaye gisuñu fa dara ginnaaw bi 1952 ak 61 am na société africaine des pétroles SAP bu fi ñëw ñoom it dañ doon wër rek di làmbatu ba xam mën nañ ko fee gis gas nañ fi fukki teen bu nekk xóotee ne 2 kilomètres 2000 mètres waaye teen yooyu yëpp fekkuñu fa dara ñoom it ginnaaw bi am na teen buñ gas jam ñaajo tuddee ko DN2 mooy jam ñaajo 2 daal teen boobu bañ ko gasee en 1959 fekk nañ fa 10 000 mètres cubes 10 000 mètres cubes ci pétrole astaghfirullah gaz 10 000 mètres cubes yooyu lañ njëkk a gis ci hydrocarbure ci réew mi muy 1959 léegi ca njëlbeen nga 1960 tamit ca jam ñaajo ba tey am na teen buñ fa duppe woon DN4 mooy jam ñaajo 4 rek bañ gasee teen ba fekk nañ ca teen boobu doon na génne moom 10 mètres cubes bis bu ne te génne na ko ci lu toll at ak genn wàll teen boobu biñ ko dajalee mi ngi tolloon ci 5000 mètres cubes ci pétrole 5000 mètres cubes yooyu société africaine de raffinage bi ñu xam SAR moom lañ ko jox ñoo ko denc ñoo ko raffiné stocké ko loolu nag diggante bi bari nañu fi gas waaye dañuy gas ba sonn duñ gis dara rek Koungheul ca Casamance Koungheul ak Casamance wut nañ ko fa tamit doon nañ ko fa gas waaye gisuñu am na teen bu ñuy wax Balandine boo xam ne xóote woon na 4 kilomètres foofu it bañ gasee fekkuñu fa dara Total mi ñu xam tey amoon na compagnie bu tudd compagnie pétrolière Total Afrique de l'Ouest ñoom it bañ fa demee doon nañ fa yëngatu ñu jox leen fa 18000 kilomètres carrés 18000 kilomètres carrés boo ko bëggee xam ci ay hectares da nga koy multiplier par 100 rek defe naa du war a sori yéen mathématiciens yi 100 wala 1.800.000 waaw ci loolu xam nga daanaka ab dëkk la dollil nañ leen ci 6500 kilomètres carrés offshore buñ ko waxee mooy lu nekk ci géej gi rek mooy lu nekk ci géej gi BP yi mi ñu doon wax sànq nga xam ne ñoo defoon njombe yooyu Iran ñoom nekkoon nañ Gambie di fa jéem a amit ñoom lu mel noonu am na compagnie bu ñu doon wax tam Exxon New Jersey boobu Exxon mooy Esso rek compagnie bi ñu doon bind fii Esso xawma ndax mi ngi am ba léegi ci réew mi ñooñu doon nañ fi wut pétrole tamit Guinée Bissau ci seen diggante daal ñooñu ma fi tudd ci diggante diir bu gàtt gas nañ fi lu toll rek juróom-ñett fukki teen mu dikkee leen 10 milliards de francs CFA waaye teewut ñuy kii rek ñuy gas te mënuñoo gis doon nañ jéem waaye xam naa dafa jafe woon a gis
biñ demee nag ba 1964 la Total muy Copetao boobu moo demoon compagnie pétrolière Total Afrique occidentale lëkkaloog ay hollandais ci lañ def benn plateforme pétrolière ci géej gi dañ faa tabax loo xam ne bu ñu demee danañ fa mën a nekk dëkk fa di gas comme ñi fi dellu siwaat fi mu ne ñu bari loolu lañ def dañoo dem ba ca biir géej ga nga xam ne fii kenn du leen sonal loolu yi leneen liñ ci jublu mooy fu mel ne Nigéria bañ fa demee di sonal nit ñi am na ñu fa jóg ci ñoom ndax ñoom fu ñu ñëw lu ci ëpp du ñëpp nag waaye li ci ëpp dañuy polluer environnement bi tilimal ko indi fa ay feebar bàyyi ko fa yóbbu alal ja li ci des nag seen yoon nekku ci biñ ñëwee Nigéria am ay gone yu am fulla am Pastef ñoo ñëw du ñoon ay jullit de ñi ngi tuddoon MENS lañ tudde woon seen bopp mooy Movement of Emancipating the Niger Delta ñooñu biñ ko defee di jàpp ci tubaab yi ci lañ ne ñoom kat jéeri ji moom buñ ko mënoon sori mooy gën ci ñoom ci lañ dem ci géej gi moo tax offshore fi mu ne moo leen gën a ndax kenn du leen fekk di leen sonal ndax fi mu ne boo ñëwoon fii toolu maamu jàmbur bëgg fee tàmbalee gas mën naa ñëw ne la yow kat sëñ bi fii ngay gas moom maa ko war a bayee wala nangam moo tax ñoom léeg-léeg offshore bi sax moo leen gënal kenn bañ a xam li ñuy def ñu nekk ci loolu di seet pétrole Total boobu bimu ànd ak hollandais yi ba avril 1968 ci lañ gis fële ca Casamance luñ naan Dome Flore mi ngi nekk suñu diggante ak Guinée-Bissau Dome Flore boobu 100 millions de tonnes moo fa nekkoon ci pétrole yoo xam ne mën nañ ko exploiter ci 15 ans loolu mooy premier gisement bu am solo buñ njëkk a gis ci Sénégal bu ngeen fàttalikoo ca at yële ca gannaaw sax Sénégal ak Guinée-Bissau doon nañ ko xëccoo ñoom ñaar kii naan maa moom lii kii naan maa moom lii ba ñoom ñaar dañoo créé benn agence boo xam ne mooy saytu loolu ma nga Dakar Sénégal defe naa ñëw moom 80% yi Guinée-Bissau moom 20% yi waaye pétrole boobu amalu leen woon njariñ ndaxte dafa diis bañ naan light sweet crude dafa ak crude dafa am ak heavy crude mooy bu diis bi pétrole lourd la te boobu neexul a exploité ndax dafa bëri ay composants chimiques yoo xam ne bala nga ko raxas da nga ciy sonn te génne ba day metti ñu daan ne lii daal ñun mënuñu ko génne ndax boobu baril pétrole bu ñu nee baril pétrole benn baril pétrole mooy 160 litres barigo pétrole du 100 litres 160 litres la gën a jege boobu baril pétrole la ngi jar $3 ak 50 cents xam naa boobu ca jamono yi warta sori téeméer ak ñeent fukk 700 te liñ soxla woon pour génne pétrole bi 50 milliards la ñu xam ne loolu kon kiiwut ci ñoom ñu ba ko fa léegi biñ doxee di dox ba ci at yi mujj ci nguuru Abdou Diouf muy 1999 am benn compagnie bu jógee Amérique bu tudd Venco International Venco moomu ñoom amoon nañ licence bu leen kiy jox Petrosen muy Société nationale pétrole Sénégal ñu amoon luñ fa am bloc bu tudd Dakar offshore deep offshore moom mooy rek ci géej gi deep mooy lu xóotu xóot rek profond lañ ko jox wala lëgg ca lëgg-lëggi géej gi lañ leen ko jox bañ leen ko fa joxee ñoom nee nañ foofu yaakaar nañ ne gaz ba fa nekk doy na diggante fii ba Europe léegi ñoom ñu ne woon dañuy def benn pipeline wala gazoduc benn tuyau boo xam ne fii lay bàyyeekoo ci Sénégal dem ba Europe Espagne jaar Mauritanie Maroc pour mën a alimenter européens yi ci gaz defe naa loolu xam naa buñ ko jëmale woon boori Malek ñoom Burkina Faso it ñoom it duñ bañ waaye comme ñoom seeni mbokk lañ njëkk a xalaat buñ ko jëlee fii liñ njëkk a def mooy génne ko réew mi léegi Venco moomu ki ko moom mi ngi tudd Jean Van Dyke mu nga dëkk Oklahoma moom géologie la jàng ci la def doctorat xam naa gaa yi nekk fii itam Cheikh Anta Diop mënu leen defe naa waaye comme Jean gaa yi léeg-léeg américain yi leen gën a saf Jean Van Dyke moom nee na bi mu ñëwee Gabon la njëkkee bi mu demee Gabon ñu jox ko fa lew ci géej gi daal maanaam bloc bañ ko jox mu jaayee ko Total la ko jaay moom daa leb bi muy jënd loolu amuloon lu mu ko jënde daa ñëw bi mu xaalisam jeexee nee na ma leb dolli ci ba mu ca dollee mu dikkee ko $10 millions defe naa loolu xanaa warta sori 6 milliards mu daal di koy jaay nee na bi ma ko jotee waa Total wooma fay ma ci $150 millions
versel ko ci benn compte bu nekk Bahamas muy paradis fiscaux yi ngeen di dégg ay Bahamas ak Îles Caïmans yi nga xam ne ku bañ a fay taxe mu ne fay ma ci benn dërëm lemp kooku beneen muskila nga foofu beneen problème a ngi foofu ndaxte dañuy ñëw jënd fi loo xam ne dañ cee war a fay galak wala impôt wala taxe buñ ñëwee ñun duñ yem ci ñàkk leen a fayloo impôt waaye yenn yi dañ leen jox exonération sax ne la yow kat da nga fay créer ay emploi te emploi yi nga fay indi la yàlla xam doy na ñu nekk ak ñoom ci loolu rek tabarakallah léegi Venco moom de bokk na ci ñi nga xam ne jox nañ leen ci ressources pétrolières biñ demee ba 2003 am na organisation bu ñuy wax United States Geological Survey USGS lañ tudd dañoo defoon benn évaluation nga xam ne dañoo xool hydrocarbures yi ci àdduna bi yëpp fi mu nekk waaye ñu ngi ko commencé ñoom seen dëkk ñun loolu defe naa ñun ñoo ko war a njëkk a defal suñu bopp wala ñoo xaar kenn ñëw naa ñun li ngeen am ñu seet xayma natt ba xam ñoom liñ ñu wax noonu la demee ak nu mu toll ak fu mu nekk loolu defe naa war nañ ko xam-xam bi defe naa mi ngi fi léegi ñooñu biñ defee seen gëstu yooyu ñoom waa USGS li ñu wax mooy nee nañ Sénégal li fi nekk ci pétrole nee nañ en moyenne 2,350 millions de barils ci pétrole la ak 18 milliards 705 millions ci ay cubic feet mooy pied cube ci gaz ak 567 millions de barils ci liquide de gaz naturel moom la ñu liquefied natural gas loolu xam naa danaa ñëw ci chiffre bu dee volume yeeg yi mën naa bañ a kii ci yéen waaye bu ma demee ba ci kanam naa indi njëg gi ngir ngeen xam volume yooyu ni mu war a toll ci ay dërëm biñ demee ba 97 fi ñu naan Gajaga fii ci Jandeer am na gaz bu fa feeñ 97 gaz boobu waa Petrosen ñoom ñoo ko génne ci alalu sénégalais yi lañ ko génnee ci lañ seet ba gis ko Jandeer googu am na kenn kuy liggéey ci ñu ko jox nee na foofu 10 milliards de mètres cubes ma nga fa ci gaz Sébikotane wetu Thiès région de Thiès ba loolu amee niñ defati rek ñu jaarati fañ daan jaar signel ko benn compagnie gaz bu nekk Texas Houston tudd Fortesa ñu ngi leen ko signel 2004 par décret présidentiel numéro 2004-851 le 5 juillet 2004 ñooñu am autorisation wu exploiter ko def ci lu leen neex ñu jox leen 70% ñun sénégalais yi ñu jox ñu 30% buñ ci dee jot ndax léeg-léeg seen comptable yi am na fu ñuy jaar boo xam ne boo xam ñu ne ñun kat nangam dépensé nañ nangam ren dañoo perte léegi ñoom 70% américains yi Houston yooyu lañ ko jox ñu ngi fii ci dëkk bi nag xaw nañ fee am diir biñ demee tuuti ba ci Macky Sall mi bimu fi nekkee mooy président bi fi nekk waaye jiit na ko sax léegi dañ ko def ay lew jéeri ji ak géej gi lépp mi ngi nekk 18 bloc lañ ko def bloc yi ñu ko def sax am na ñu bari ñu xam ci wàllu pétrole nee nañ dafa xaw a yaatu ba mu ëpp ndax mënoon nañ ko gën a tuuteel waaye ñoom dañ koo yaatal def nañ ko 18 bloc ci géej gi 10 moo fa nekk fukk ci jéeri ji juróom-ñett moo fa nekk fukki ci géej gi moom lépp joxe nañ ko te lépp ay doxandeem lañ ko jox ay tubaab suñuy noonu daal ci gàtt ci wet ñoom lañ ko jox juróom yi ñu jox ko fii nag li ci wàllu géej gi ñu joxe nañ juróom yi mu des ñett li ci wàllu jéeri yi Jurbel fi mu ne dañ ko tàqalee dañoo def Louga Jurbel Saalum Casamance bu Jurbel bi yaatu na yaatuwaay boo xam ne toll na ne 17 265 kilomètres carrés defe naa ñun ñi duñu war a sori ci biir bu Louga bi mooy bi ci gën a yaatu boobu 26 849 kilomètres carrés la ñu ngi ko jox ay tubaab yu tudd Black Stars Energy defe naa Irlande lañu war a bàyyi ko bu Jurbel bi ñi ñu ko joxoon am na ñu ne nanguwaat nañ ko ndaxte matewuñ liñ laajoon ndaxte dañ ne képp koo xam ne jox nañ la danga war a am moyen financier et technique danga war a am xarale gi mën koo génne mën see liggéey ba pare am koom boo xam ne mën ngaa dem jënd ki yeeg lépp matuwaay yëpp dafa war a kii daje ngir ñu mën la koo jébbal waaye nag
am na mel na ne ñoo xam ne ñi ngi leen koy jox te wanewuñ dëgg-dëgg ne mate nañ loolu 2014 bi ñu génn am na compagnie bu ñu naan Capricorn Sénégal Capricorn buñ mënee wax ci kii compagnie bu tudd Ken Energy moo leen moom doomu compagnie boobu la daal maanaam doomam la ñoom ñoo leen moom Ken Energy boobu ñi ngi basé Écosse Edinburgh lañ koy wax am nañ Londres tam base ñoom nee nañ 94 découverte bi ñu def Sénégal astaghfirullah 2014 mooy découverte bi gën a mag ci àdduna bi loolu ñan ñoo ko fi dégg fii 2014 Sénégal découverte gisement pétrolier bi gën a rëy ci àdduna bi 2014 Sénégal lañ ko gisee compagnie écossaise waaye bu journal jotee loolu duñ ko waxtaane ña nga ca làmb ja ña nga ca football ba théâtre loo xam ne day nelawloo nit ñi xam nga lii boo bëggee information bu jariñ nit lii mooy information waaye duñ ko def li ñu def mooy loo xam ne rek soxlaal nit ñi ci yeneen ak yeneen te loolu day indi beneen wàll boo xam ne mooy wàllu pomi li ñu naan comme arène nationale ak yu mel noonu fu mu am dañuy yokk jumtukaay foowukaay yi ngir nit ñi mën a bañ a tàll lijjanti leneen li ñu war a lijjanti ñoom loolu bokk na ci seeni pexe ñeneen ñoom loolu ñu gis foofu waa Capricorne waa Cairn lañ tudd sax Capricorne dañ ko tuddaale noonu la ba dugg ci dëkk bi 3 milliards de baril de pétrole la ak 1 milliard de baril de gaz 3 milliards de baril de pétrole boo ko doon xayma fi mu ne baril pétrole benn baa ngi jar $50 50 boo ko multiplier par 3 milliards de baril da lay jox defe naa du war a sori ñi kii 150 milliards xam nga loolu xaw naa takku ci ay dollars nga multiplier 150 milliards yooyu par 600 muy CFA bi muy 90 000 milliards de dollars de CFA yoo xam ne ñun ñoo ko moom kooku liñ ci mën a liggéey defe naa bari na li ñuy jéggaane ka lebi ak a ñaani mi ngi ci réew mi 90 000 milliards yooyu ci ñaar wala ñetti teen donc muy benn compagnie ñoo ko moom te ñooñu bañ ko jëlee dañoo demaat seetaat seeni naatongo américain ak anglais yi moom comme ci rek soow ñu tudd ConocoPhillips ak seq ko ak australien yi ñaan FAR Limited ñoom ñoo séddoo ñaari kii yooyu teen yooyu benn bi mi ngi nekk Rufisque Sangomar beneen bi nekk Sangomar offshore deep am na ñeneen ñu ñaan Cosmos Energy xam naa yéen a ngi leen dégg ci kii nouvelle yi Cosmos Energy ñoom ña nga basé Dallas ñoom lañ jox teen kii bi bloc bi ñu naan gëmbal 1 gëmbal mi ngi nekk ci wetu Ndar frontière ndax territoire loolu defe naa dama cee fàtte dikk ci début tàmbali njëlbeen gi territoire maritime sénégalais 400 000 kilomètres carrés liñ am ci géej ci la chinois yi di napp ak yenn saa yi Russes yi jaar feek seen bateau nangam sangam jël si te kenn du leen mën a surveiller 400 000 kilomètres carrés yooyu kon mat na suñu territoire terrestre 2 fois doublé na ko ful na ko ñaari yoon loolu mooy liñ am ci géej gi léegi li ci nekk lépp Sénégal ñoom ñoo ko moom buñ ko bëggee jariñoo buñ ko bëggee maye it ñoo ko moom buñ ko bëggee taalit ba tey kadalik ñoo ko moom boobu Cosmos Energy gis nañ fa nee nañ 16 000 milliards de mètres cubes 16 000 milliards mooy 16 trillions lañ koy wax bu dee français billion mooy 1000 milliards 16 000 milliards de pieds cubes lañ fa gis ci gaz loolu man bi ma gisee dama ne waaw lii moom bari na lan la war a toll ci gaz bëgg a xam nu mu toll bi ma defee recherche ma gis ne Israël fan yi ci ginnaaw ñoom dañoo gis li yàlla di dogal gisement bu tolleeg nii kemme boo xam ne ñoo tolloo ñoom 16 000 milliards de pieds cubes yi lañ am ñoom nee nañ seen bos biñ ko xaymaa 90 milliards yooyu de dollars la ba tey 90 milliards de dollars saxla 90 milliards de dollars yooyu Israël nee na ñoom mën na leen yor ci buñ ko bëggee jaay mën nañ ko jaay waaye buñ ko bëggee téye seen électricité mën na leen yor juróom benn fukki at ak ñaar 62 ans autonomie duñ soxlaa jënd wala ñuy fay courant 62 ans te Israël boo xoolee li ñuy consommer ci courant ñoom ful nañ ñu juróom-ñaari yoon Sénégal ñu ngi ci 3 milliards de kilowatts ñële ñu ngi ci 20 milliards de kilowatts Israël moom la ñuy consommer par an dëkk ba yëpp kon loolu bari na Cosmos nag niñ def
bañ gisee kii bi ñoom it dañoo dem jox ko beneen compagnie bu ñu naan British Petroleum menn mi rek lañ delluwaat ndaxte compagnie yëpp bu ñu leen joxee dañ dul am doole léeg-léeg mën ko jariñoo wala ñu exploiter ko moo tax ñoom biñ delloo dañ ko bokk ak British Petroleum léegi British Petroleum it ñoom it loolu biñ ci jotee bëgg nañ ba fu bëgg mën a yam ndaxte ñoom lii la ñuy wër te mënuñu koo am permis yi nag Ablaye Wade bi mu fi nekkee moom diiru ne fukki at ak ñaar juróom la ci joxe nguur gi fi nekk biñ ñëwee nag ñoom daanaka li fi nekk ci ñeenti at lañ joxe li fi mujjoon te defe naa dégguma benn sénégalais bu ñu fiy tudd te am na leneen lu ñuy wax boo waxee ñu ne nangam sénégalais de mënuñu ko xamuñu dañuy wax rek nangam sénégalais moo ne day ñi fi nekk defe naa ñi liñ leen defal buñ ko defaloon sénégalais ñu def li nga def jël këyit yi dem ci keneen jox ko waaye lu raw loolu am na benn doomu Sénégal boo xam ne ci réew mi la jàngee ñu yóbbu ko daare kokki ba mokkale fi alquran mës ta toog ci ay banc amul baccalauréat ki doctorat amul MBA jàngul français boo xam ne moom créé na compagnie pétrolière am ci année 80 yi ba 1989 muy Alaaji Jiini Mbay bu Louga 1989 investir na 3 milliards ci alalu boppam ju lew ju dagan def ko ci recherche pétrole tuddee compagnie bi société sénégalaise pour la recherche du pétrole ca Potou taliba dafa dem ba ca géej ga fa la teen ba nekkoon ñi fi indi woon ay canadiens lañ canadiens yi biñ gasee Alaaji Lamine Lo mi nga xam ne moo doon directeur général bi ancien gouverneur de Louga moo ma nettali li ci làmmiñu boppam nee na gas nañ 3 kilomètres ci suuf biñ gasee 3 kilomètres ne leen fii de ndox lañ fi gis pétrole nag du loo xam ne day randu ci ay fukki at ak ñaaret loo xam ne ay millions d'années lay jël pour former wu li ci suñ kanam bi ngi suñ kanam nañ xool ba xam Louga wala Potou wala feneen wala fañ ko doon seet ci at yi jinéew biñ ko fa dégg wala déet kon doomi Sénégal mën nañ ko am nañ yéene gi ndaxte comme moom moo màggee ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi def loolu fanweeri at ca gannaaw ñu ñëw 2019 lañ nag xawma 2017 atum ren bi ne ñu Sénégalais mën koo def tam am fi ba pare kon loolu nañ ko buñ ko déggatee nañ xam ne loolu du wax ju wér ñii biñ lañ joxe seen pétrole bi liñ def mënuñu ko jariñoo léegi liñ def mooy dañ ko sous-traité rek farmage lañ koy wax wala affermage bu dee tubaab mooy lan ma jox la liggéey bi mënoo koo def nga seet ku la ko gën a mën nga ne ko sëñ bi kat dama bëggoon lii moom lot naa ci lool nga dimbale ma ci jox leen ko ñu daal leen yi liggéey bi léegi biñu defee loolu kon BP muy British Petroleum moo jëndaat ay action wu ñi yoroon kii bi muy petro kii bi ngeen dégg noonu Petro-Tim lañ nekkoon nekk après mu nekk Timis Corporation ndax Petro-Tim lañ ko jox Petro-Tim daal koy jaay Timis xam nga loolu moom daanaka rek moom teewul kii bi dañ ko jox rek mu jaay ko Timis moom moo ko jox Cosmos moo indi BP man de buñu ma joxoon kayit yi mën naa jaay de xaw ma lan laa mënut waaye mën naa jaay léegi ñoom lañ ko jox biñ leen ko joxee ñu dem ci BP lan la leen defal ci loolu ñu leen jox British Petroleum jël 32,49% wu loolu gisement yi Mauritanie ak Sénégal ñoom ñu bàyyee leen li ci des bàyyee leen 32,51% Petro-Tim ñu jox ko 25% moom mi ci deful dara ci liñ gis wala liñ xam Sénégal nag Petrosen ñu bàyyee leen 10% mooy ñu neti ñun ñooy xanaa monsieur 10% ñu bàyyee ñu 10 ndax 10% yooyu may wax muy ñëwaat te nga xam ne contrat minier yëpp mi ngi ci code minier bi lañ ko bind ne état wu Sénégal luñ fi am ñoom 10% lañ ci soxlawuñ 90% yi ci des waa Texas ak waa Dallas ak yeneen kii xam naa ñoom ñooñu ko gën a yittewoo léegi petro BP kon noonu lañ séddalee mbir mi biñ defee loolu ba pare ñoom BP ci li leen Cosmos defal jël nañ cash 916 millions muy daanaka $1 milliard jox ko ñële jox ko waa Cosmos la leen BP defal mi ngi seen site web su ngeen boo demoon site web bu BP internet nga xool date bi
19 janvier 2016 li may wax ma nga ca fa laa ko jëlee seen site web directement laa ko jëlee jëlema ko ci beneen source ak li ma doon wax sànq ci kenn tamit ñoom it ndaxte léeg-léeg dañuy taayale def recherche man mi xawoon na ma cee dal waaye may dégg tur déggaa tur yi boo ko googalee rek boo ko recherché lu bari ci tur yi mën na laa indil information bi lu ci bari. am na keneen kuñ naan léegi BP kon gàddul na Cosmos daanaka $1 milliard la leen jox cash ci njëlbeen bëreet te defaguñ dara ba pare BP gàddul na leen nee na di leen jox bonus boo xam ne baril pétrole buñ jaay mu fay leen ci $2 ba ñuy àgg 1 milliard de baril loolu bu ñu leen ko defee kon defe naa mooy 2 milliards ak 1 milliard yi ñu jox muy 3 milliards te loolu ba tey Sénégal gisaguñ ci fistin ndax lu mel ni am na Uganda ñoom ba mu fa amee niñ def ñaari tubaab seqante seen biir ñu jox leen pétrole bu yàggul def na ñeenti at wala juróom ci ginnaaw muy Tullow Oil ak beneen compagnie bu ñaan HOGL mooy fàtte nu mu tuddati bañ leen ko jaayee ñoom dañ leen a taxé 30% ne leen comme yéen da ngeen di ñëw ay doxalee ngeen rek ñu yaatal leen ci léegi fay la ñu 30% impôt muy $400 millions tubaab ya lànk ne duñ leen fay ñu yóbbu leen tribunal gañe leen ñu dem tribunal Londres ñu gañewaat leen fu ñu àttee waa réewu Uganda dem ba mujj moomee yëf kon loolu Sénégal defe naa war nañoo jàng tuuti foofu ci Uganda ndax ñoom li ñu amoon teel nañ ko seen bopp. am na tam beneen compagnie buñ naan Tend Oil kooku kuñ naan Oviedo moo ko moom beneen roumain la fi mu ne kooku mang ca kaso ba waaye am na fi licence te ñu ngi ko tëj 12 ans ak 7 mois te liñ ko tëjee mooy fraude corruption ak blanchiment d'argent xam naa moo ci gën a yey Sénégalais yi bon kon pétrole bi bari na fi lool waaye day defe naa téye ko mooy li ñu war wala ñu jéem ci jariñ waa réew mi beneen kii bi ma bëggoon waxtaanee ci wet mooy ndox moom dañ koo yàpp miin ko waaye lu fi bari na Sénégal bokk na ci réew mi ëpp ndox ci àdduna bi laa wax waaye li ñuy gis mooy li ci kaw mooy dex gi dañuy gis dex fleuve Sénégal wala Casamance wala Gambie wala loolu nag moom mooy li ci kaw rek loolu bu ñu ko xaymaa ci ndox fleuve Sénégal 20 kilomètres cubes la benn kilomètre cube ndox moom mooy benn kilomètre cube mooy 1 milliard de mètres cubes 1 milliard de mètres cubes ndox mooy 1000 milliards de litres junni milliards ci ay litres mooy 1 milliard de mètres cubes Sénégal nag fleuve bi dex gi 20 kilomètres cubes la ma nga bàyyee ko comme ni ngeen ko xamee fële Fouta Djallon ci montagne yi Sénégal dañ ne ñeenti dex ci Afrique muy Sénégal Nil Orange ak Niger defe naa la ñu wax bu ma juumul ndax Niger ak Sénégal ñoo bokk fu ñu bàyyee ko loolu bokk nañ ci tour d'eau li lañ leen tuddee ci Afrique ci àdduna bi xam ci Afrique waaw ndaxte fañ nekk saa su ne mi ngi taw ndox du fa manqué daanaka te ndox moom mooy nit comme ni ko suñ boroom waxee rek ci alquran wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy wa khalaqna kulla dabatin min ma ñaari wax nañ ko ci ndox moom it bu wàccee du yam ci kaw day seet dugg bay yi ñaan nappe d'eau yi nappe phréatique wala aquifère yooyu am na bi nga xam ne moo ci gën a jege ñu naan ko réseau superficiel yi boobu mën na 75 kilomètres cubes kon boobu ëpp na dexu Sénégal gi ñetti yoon te gisuñu ko daanaka mën na ko ñetti yoon am na boo xam ne 100 kilomètres cubes la am na boo xam ne 500 kilomètres cubes la ñett yooyu boo leen boolee day mel ne ak leneen li fi nekk ci ndox dana jege 700 kilomètres cubes ci li fi nekk ci ndox 700 kilomètres cubes nag ni ma ko xaymaa bu ñu ko doon séddale àdduna sépp ku fi nekk ci kaw suuf da nga am 100 000 litres d'eau 100 000 litres d'eau nag defe naa mooy 10 000 fukki junni butéelu kirane 10 litres ci àdduna bi kon loolu lañ fi am ci ndox te xamuñu ko ndaxte lu ci bari lii ma doon wax maa ngi ko jëlee ci document FAO bu tudd Aquastat nga xam ne dañuy xool ndoxu àdduna bi fu mu nekk léegi image satellite yi dañuy mën a dem ni ñuy rajo nit la ñuy rajo suuf si dañuy ñëw nag naan la ñu ngi seet waaye li fi nekk daanaka xam nañ Soudan ge boo giseen guerre ba fa amoon bu yàggul bañ nangu Soudan du Sud lu ci bari ressources yi la soxla woon nañ dëkk ba xaajale nañ leen tas ko bàyyi ñii fii ba léegi ñu ngi xeex di rayante seen biir daal ñu yàlla musal ci loolu li may mujjee
ci wàllu ressources yi mooy zircon am na yeneen ressources waaye xam naa jot gi duñ ko may dama bëgg a def ci tax li mu wax tuuti zircon bi ñu bari ñu def na waaw alhamdulilah zircon bi bu ngeen koy dégg ñu ngi koy day minéral la boo xam ne mi ngi nekk fële ca li ñu naan Grande Côte ñoom nee nañ boo génnee Kayar dem boori Kayar ba ngay àgg Potou 106 kilomètres de long fa la nekk sur 3 kilomètres de large liñ leen fa jox war naa jege 445 kilomètres carrés muy 44 500 hectares lañ leen jox loo xam ne dañ leen ko jox ci mbeex mi ñu ciy jëfandikoo nu leen neex boo waxee nag ñu ne dañuy indi emploi waaye tuxal nañ fa ay nit bu ngeen di dawal ci tali bi di ngeen gis am na benn dëkk bu bees buñ tabax foofu booy waaje dugg Pire la defe naa ñooñu fa lañ toxoo ñu ñëw foofu ñoom ñoo leen fi jox alal jooju pour dédommager leen waaye defe naa liñ ñàkk moo ëpp liñ leen jox am na tam ay cantines yu nekk buntu ngaay boo fay dugg cantines yi dañ ci bind ne don de GCO ne nañ compagnie moo ko may ñooñu waa ngaay cantines yi xanaa dañoo waroon wax waa ngaay ñoo may mine bi lee ñoom koy joxaat leen ci asaka waaye dañ ne tubaab yi ñooñu may cantines yooyu xam nga loolu tam war na fay jóg ndax da ngay gis ku indi poubelle wala camion nangam ñu daal di indi délégation daal di photo daal ne may nañu nangam xale yi taxaw léeg-léeg ñu way léeg-léeg ñu fecc te loolu lépp mën naa ñàkk zircon boobu nag ñi koy exploiter australiens yi ñu jógee ñu tuddoon MDL Mineral Deposit Limited ñooñu bañ ñëwee Sénégal or moo leen fi indiwoon bañ demee Sabodola jël fa lañ fay jël ba doyal ci lañ leen indi fii jox leen mine bi nekk fii léegi Sénégal mooy 3e pays exportateur de zircon ak producteur ak mine bi ñu gis ni daanaka ñaari réew ñoo leen jiitu ci àdduna bi defe naa Australie lay doon ak Afrique du Sud bu dul loolu Brésil ndax moom dafa raar ñi ko am dañoo bariwul ndax dañ koy soxla ci wàll yi bari daal dañ koy soxla ñoom ci seen bopp boo demee seen site nee nañ at mu jot dañ produire 100 000 tonnes ci matière première bi muy zircon bi 100 000 tonnes yooyu boo xoolee prix bi day varier waaye tonne bi njëg gi xaw a gën a baax gerte tuuti $1500 la tonne benn tonne bu nekk mën ngaa def multiplication boo bëggee xam ñaata la yamul ci zircon rek am na élément bu ñu naan rutile am na leucoxène am na ilménite yooyu yëpp produits dérivés yoo xam ne buñ beesee suuf si ba pare day génn ci foofu dañ ko fay kii li tax nag muy produit bu jar dañ ko soxla ci lu bari ndaxte loo ko def lu mel ne xeetu weñ yeeg tournevis yeeg yooyu yëpp da leen di dëgëral dañ ko ci utiliser pour di ko jaxasee di ko ci tay pour mu gën koo dëgëral dinañ ko def tam ci céramique dinañ ko def ci sanitaire dinañ ko def ci verre dinañ ko def ci utiliser ci comme bu ñu defar avion yeeg fusée yeeg yooyu yëpp dañ ko ci jëfandikoo ba ci lampe yeeg yooyu yëpp fi muy dem dafa bari moo tax daanaka du lamb luñ ci produit mu jar ñun tamit foofu it ñu def nañ daan def lañ def rek 10% lañ jël jox leen 90% ñoom ñu bokk kook ay français yi ñuy wax Eramé ak ay norvégiens yi ñuy wax Tizir ñoom ñoo ko bokk dégguma ci ab malien wala ab ivoirien loolu lañ fi am ci zircon bi léegi nag yooyu yëpp boo ko boolee am na wàllu xam naa fer beeg wurus wi ak weñ geeg yooyu damay bàyyi sëñ Abdou Karim mën naa moom dana ci gën a kii tuuti xóotal tuuti nga xam ne kon ressources yaa ngi fi ndox maa ngi fi macha allah suuf si tàlli ñaay yi nooy nepp neex a liggéey lool neex a bayee kon defe naa bu fekkoon ne fexe nañ ba nit ñi am lu mel ne ay forage ak ay château d'eau di ci mën a liggéey ci nord bi ñu def fi ay xeetu gàncax yoo xam ne ak njëmbat yoo xam ne dana mën a saxal ak développer réew mi bu ñu xoolee réew mel ne Côte d'Ivoire fukki at ci ginnaaw rek ci lañ tàmbalee jëmbat darkase te fi mu ne waa Côte d'Ivoire ndaamaraas li ñuy jaay ci adduna bi Côte d'Ivoire ñooy jaay 20% yi 1/5 bi te defe naa Sénégal moom xaw ma ban garab fi nangul waaye darkase moom defe naa xam na fee nangu xanaa niim moo ko fi gën a nangu bi ma xoolee lii lépp dafa am ku ma doon lire kiiwam biographie Malcolm X am na ñu ko dégg ci yéen mën naa Malcolm X kooku noir américain la woon boo xam ne mi ngi tuddoon Malcolm Little la sant X bi li ko ci indi nee na moom ay santu maamam Little sant tubaab la santul Little daa soppi santam def ko X
dafa tuuboon dugg ci l'islam waaye bi mu duggee ci l'islam ñim njëkkoon a dajal diine juñ ko woon daal du woon loolu bi mu demee ba aj Màkka nag ba dellusiwaat Amérique ci la daal di dellusiwaat ci l'islam nag daal di gën a xóotal gëstoom ci diine waaye tegu ci dara ñu faat waaye da doon ku am xel ndax moom guddul fanweeri at ak juróom-ñeent la dund amul ñeent fukki at ci kaw suuf waaye diggante bi muy tuub ak lim fi dugal ci ay nit ci diine ak lim fi def macha allah yàlla na ko yàlla fay yàlla ko yàlla Malcolm X moom dafa ñëwoon Ghana 1964 bi ñu ñëwee nee na ma fekk fi ay tubaab yu bari nee na ma gis tubaab yi baax ci africain yi lool ñii ngay ree ñi ngi waxtaan mel leen ah yéen de xanaa bëgg ngeen ñi ñu ne waaw ñun koy moom bëgg nañ leen lool mun leen man de Amérique laa jóge waaye dafa mel ne seeni moroom laa fa bàyyi te xaw nañoo soxor ci ñun lool daal defe naa xanaa da ngeen ni africain yi ngeen di wan seen bëñ yi que siiñ li ñor seen suuf si ngeen soxla waaye jëmmi africain yi yitteeluñ leen boo gisee ku mel ne Kadhafi looloo tax ñu boom ko ak ñeneen Saddam ci la bokk di tax ñu boom ko ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne li ñor ci suuf si buñ ci mënta jot àgg sa kaw léegi nag comme li wolof naan fu laay jaay Dakar rek nañ fexe jëm ko teel suñu bopp man daal li ma ciy digle mooy bu mënoon nekk buñ ko mënoon ñii fi nekk ñu ne leen ni ngeen ko négocier baaxut président xalimaam la yor mën naa signer décret présidentiel mën naa changer contrat yi mën naa renouveler contrat yi mën naa nationaliser loolu lépp ngi waaye nag bu fekkee ne nit ñi bu président defee day mel ne mbir mi dafa leen a xaw a neex wala naqariw leen xam naa moom danaan ñii kay 10% yeeg 5 yi baax na ci ñoom nañ leen bàyyi fi ñu nekk moo tax campagne ma politique ma waaye nañ seet ki nga xam ne yaakaar nañ ne bu fi ñëwee ci réew mi dana fi téye wala dana jéem a téye bu mënta téye sax mu jéem a téye wala jéem a yokk li fi nekk buñ mënee fexe ba ku mel noonu incha allah jot ci réew mi dana ci baax loolu rek laa fi amoon ma ne naa ko séddoo ak yéen ci gàttal kii beneen téere bi ma indi woon ki ko bind ab coréen la waaye moom ci li muy wax mooy protectionnisme ci affaire économie ndaxte réew yu mag yi li ci ëpp li ñu tuddee réew yu mag yi mag ci matériel ak loolu ñoom bare la ñoo doon développé dañoo protéger seen économie masalan ku mel ne Nokia ca Suède Nokia ñoom bañuy doog a taxawal seen compagnie bi amuñu woon doole ñoo am ay compétition américain yooyu nekk waaye seen gouvernement dañu leen a protéger bañ taxaw ñu doog leen a bàyyi ak ñeneen ñi Toyota mi doon defar oto yi ci Japon ba mu njëkkee defar oto tubaab bi dañ ko doon tooñ ne Solex la Solex xeetu Jakarta yooyu la 2 roues Toyota ñu ne Solex la bu am 2 roues bu am rajo noonu lañ ko tuddee wuñ ko woon oto Toyota tey di dem ba macha allah defe naa ñoo ëpp li ñuy jaay oto ci àdduna bi ndax dañoo tàmbalee fenn wàññi boo gis benn lay tàmbalee Samsung denrée alimentaire lañ daan jaay ay gerteeg ay fruits banaanaak loolu lañ doon jaay di dem seen gouvernement di leen jàppale bañ commencé monter ay télé ak i rajo di dem bay defar ay microprocesseur ci ordinateur di dem ba léegi ñoom ñooy première compagnie téléphone ci àdduna bi waaye ñun dafa mel ne jàppale suñuy liggéeykat ñi nga xam ne dañ fay cosaanoo dafa mel ne daal bokkul ci suñuy mbir li ñu neex mooy li ñu naan ay partenaires stratégiques ay coopérants wala ñu naan banque mondiale nee na FMI nee na ñoo ñëpp sànq rek lañ ñu bëgg a def pep miñ ñuy jox ak ngir gën ñoo mën a teel a bu tabaski ñëwee wala dara ñu kii ñu rek jaar ak fi ñuy jaar ak xar yi keneen ki lii ma indaale woon tamit xaw ma ndax dama noon naa ko kii ak yéen rapport la boo xam ne mi ngi tudd Dirty Diesel ñu ko def public eye lañ tudd ñi ngi Suisse Dirty Diesel mooy diesel sale mooy am nañ mën naam ñu ko fi déggoon ci yéen daaw gasoil bi ñuy rax boole ko ay produits chimiques yu bon muy jógee Amsterdam Hollande Rotterdam ak dëkk bu ñu naan Antwerp ci Belgique ñetti dëkk yooyu zone boobu ara li fay jógee ci diesel ñoom bi ñuy defar diesel bi dañ naan qualité africaine lañ ko tuddee nee nañ Afrique moom bëgguñu lu baax lu tax loolu dañ koy rax ba gis ngeen kii bi saxaar si ni mu ñuulee saxaar si ni wane pollution bi Dakar bokk na ci ville yi gën a pollué ci àdduna bi Dakar ku dem Dakar moom xam na li may wax jarul sax dem Dakar ndax saa yoo duggee day mel ne dafa xiin te loolu smog moo koy def mooy saxaar si tag noonu ci air bi usines yi di ko génne ak oto yu bari yi oto bu màgget dana ko waral
waaye diesel moo ëpp li mu koy def ci suñu problème te diesel bi dafa am sulfure bi ci nekk taux boobu dafa élevé 200 fois à 800 fois plus élevé que taux yi am fii ci yeneen dëkk Europe yi moo tax day indi ay feebar yu mel ay cancer du poumon mar dem si ay maladie cardiovasculaire maladie respiratoire lépp luy noyyi asma tamit lu bari dana ko jox xale yi ak mag yi dana leen ko jox ndax kii boobu saxaar ci ñuy noyyi te ñi nee nañ loolu buñ ci jugul ñun africains yi fii ak fukki at ak ñaar 2030 bu fi àdduna bi tukki ci diggante bi 30 000 africains dinañ ci dee dinañ ci faatu diggante 8 pays lañ wax 8 villes Sénégal Dakar ci la bokk Sénégal la comme Côte d'Ivoire Bénin Togo xeet yooyu Nigéria 30 000 personnes nee nañ buñ wàññiwul kii bi bañ ko waxee am na réew yoo xam ne dañ ci taxaw fi saa si lu mel ne Ghana ak Nigéria ñoom dañoo jëlee ndaxte dañ ne kii bu nekk pétrole bi li ci war a nekk ci sulfure dafa war a nekk bu dee Europe dañ naan 10 parts per million buñ ne part per million mooy boo jëloon benn litre ndox nga def ko ay grammes day nekk 1000 grammes nga def ko ay milligrammes kon da nga naan 10 milligrammes moo ciy nekk ci sulfure boobu ñun nag bu dee Afrique comme Sénégal ñoo ci gën a kawalee 10 000 lañ wax ñoom dañoo ñëw ba ci fii bi ñuy def étude bi dañoo ñëw ba Sénégal ak dëkk yi yëpp dem ci station yi jënd essence kaste ko yóbbu ko testé waat ko ci ay laboratoire pour am ay résultats yu wër indiwaat ko fii assemblée nationale wala président buñ ci bëggee tey lii jeex mu juge fi ndaxte nar na fee faat ay bakkan te loo xam ne lees mën a saafara ci lu gaaw te kenn jéemul ci dara wala ñu ciy wax dara kon yàlla nañu yàlla dimbali taxaw ñu bañ mën a jariñoo li fi nekk te bañ a loru wala lore incha allah loolu laa ne woon rek ma jéem ko ngeen xam ne ndongo daara bu doon jéem a kii rek incha allah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim as-sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin inna ad-dina indallahi al-islam maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan bi naa ne waxtaan Sëriñ Abdou Khoudoss bi am na solo koy tënkaat tuuti rek ba noppi am du ci yokk ngir conclusion bi ndax su mu tàmbalee wax mooy indi naxaatekat yu mag yi nekk ci àdduna bi ak ñi naxe waaye ñi signaloo gouvernement yi ba ñuy taxaw ci kanamu askan wi di leen wax naan leen lii mooy li gën ci suñu njariñ bëgg leen faa yam ndox indi woon exemple John Perkins nga xam ne moo bind Confessions of an Economic Hitman bu wax ci dëkk yu bari yu ko Amérique yabaloon nga xam ne duñ ko yabal directement waaye dañ koy liggéeyloo ci société boo xam ne dañ naan fa lay defee consultance nga xam ne su problème amee dañ naan du gouvernement Amérique waaye nag fu bari mu jaar fa dem ba loolu diis ci bopp beeg xelam wëlbatiku nett li lañ ko doon def loo ak nañ doon dugalee dëkk yi ci bor ak bor yeen leen doon dugal dañ leen gëm leen lu baax la te seen musiba rek la woon ndax bor ñëpp xam nañ lu muy def ci nit ak su ko nit yenoo ba attanu ko mu ko mën a yàqale ci diineem ci gëm-gëmam ci léppam lu mu mën ci doon xam nañ ni suñ borom wax ci alquran ñama yàqula riba wa bi sadaqat Allahu la yuhibbu kulla kafirin asim ak yeneen yëpp li ñu wax ci riba ak bi ndoro borak ndoro dayin ci jugee it jaar ci li nga xamante ne li ci ëpp ci ressources yi Sénégal muy pétrole bi ci wax am na solo koom biñ ci tudd bari na waaw nga xam ne loolu yëpp du am solo ak ndox mi mujjee ci zircon bi waaw waaye liñ ci li ci gën a yéeme mooy ngir fàttali askan wi ne leen li ñu am suñu dëkk na mu tollu rëy na lool ba soo koy jéem a tekki ci ay chiffres daanaka ñenn ñi sax dañu naan loolu mënta ne
waaw fekk ne li gën a jafe lañu am ndax mooy koom ndax ñi jàng finance man def na comptabilité def finance islamique am naa ci spécialisation waaye finance li ñuy def mooy day fekk ku am koom bëgg ko jariñoo amul kàttanu jariñoo ko finance ñëw ne ko xool ñaata nga soxla ma jox la ko nga liggéey la nga bëgg a liggéey kon ñun li gën a jafe lañu am muy li ñuy wax vraie richesse moom la ñu am Sénégal muy ci or bi muy ci fer bi muy ci pétrole bi muy ci phosphate bi muy ci loo mënti jël ci loo xam ne ay milliers de milliards de dollars la waaw soo ko boolee donc ñàkkuñu maa jëlale sax richesse bi ñu am ci diine ndax diine mooy lépp waaw diine bi ñu am mooy diine bi suñ boroom tànn mu tàmbale ci yenent yàlla Adama jaar ci yenent yàlla Ibrahima jaar ci yenent yàlla Musa Daawuda Suleymaan Isa ba egsi ci suñu sang sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoo ñëpp ay jullit lañ woon l'islam boobu nag dafa matale lépp boole njiit gi mu doon loo xam ne day doon ci alal ji doon ci koom gi ba pare diina galal ko nag ci suuf ndax suñu xoolee li ci ëpp solo mooy dëkk yi nga gis ci àdduna bi yëpp ñu taxaw niñ bëgg a taxawee muy Arabie saoudite muy ay Malaisie muy ay Abu Dhabi ak yeneen dëkk yu bari dañoo jël lañu moom ñu teel ko seen bopp di ko jariñoo ndax tey soo demee fu mel ne Abu Dhabi am na société bi ñuy wax ADNOC mooy société pétrole bi bu yàggul dañoo jox 10% waa BP ñi nga xam ne ñëw nañ Sénégal ñu jox leen lu ëpp ci suñu pétrole bi ñun ñu téye 10% ñoom dañoo téye la ca ëpp jox leen 10% tubaab ya kontaan ndax fulla gu ñu am waaw ñi fi nekk da ngay dégg chaque fois ñu wax ne mënuñu lii wala amuñu ko waaye bari na sénégalais yoo xam ne tey ñi ngi Amérique ñi ña nga France ñi ngi feneen ñi ngi ci biir réew mi te am nañ xam-xam boobu su dee société financière yi gën a mag ci àdduna bi muy JP Morgan muy Bank of America muy société boo xalaat rek banque islamique de développement am na ay sénégalais yu fa nekk yoo xam ne am nañ possibilité su état soxla woon tey xaalis soxlawul lu ñuy dem club de Paris soxlawul ñuy nekk ci ay médias di wax mën nañ leen a lijjanti luñ soxla ci ay milliards de dollars parce que crédibilité bu état Sénégal moo toll foofu tey soo demee fu mel ne Bahreïn wala Turquie dëkk yooyu yëpp ngeen di dégg su dee ci ay notation financière Sénégal moo leen ko gën le fuuf ndax ñoom li ñuy wax notation junk mooy bi gën a suufe lañu am te Sénégal am na 3B plus ci gën a kawe la am may joxe benn exemple rek ndax 2007 dafa fekkoon may liggéey ci fer boobu dama daa jënd ay bateau ay tracteur am société ñi ma koy daggal suñ ko daggee ñu def ci conteneur contrat yi ma doon am France wala Inde wala yeneen dëkku Asie yi ñu ko fay yóbbu booba am ku ñuy wax Lakshmi Mittal mu demoon ba alalam toll ci lu mat 17 milliards de dollars nit ñi adduna bi yëpp di ko coow mu ñëw Sénégal 2007 signé contrat état Sénégal ci suñu fer bi nekk ci Falémé nga xam ne beneen ressource la mën nañ cee defar raay mën nañ cee defar bateau mën nañ cee defar oto mën nañ cee defar lépp lu jëm ci mbir weñ ci Sénégal ak fudul Sénégal mu des lu bari ndax booba réserve yi ñu prouvé en 2007 te mi ngi fi ba tey heureusement kenn laalu ko entre 750 millions ak 800 millions de tonnes la booba bi ma koy xayma su doon ci 800 millions de tonnes boobu fer à béton mi ngi doon jar 500 000 ba ma ko calculer dikke woon na 400 000 milliards de francs CFA su doon exploité nañ ko 400 000 milliards de francs CFA waaw te doon nañ wax naan mën na yegg ba 1 milliard de tonnes ki koy exploité nag dina am investissement yi mu def dina tabax usine dina tabax port booba moom mu ne dina dugal 2 milliards de dollars ci économie wu Sénégal heureusement li yàlla def mu metti ma lool ndax booba xam naa potentiel bi ñu am ak liñ ko joxee ni mu ñàkkee fayda ak ni mu ñu naroon a sacrifier la suñu économie am indien bu may waxtaanal koo xam ne dama ko doon jaay fer ma ne ko maa ngi lay xamal ne day fer bi incha allah Mittal du ko exploiter doomu Sénégal ñoo koy jariñoo mu may ree ndax booba
waa ji ñëw na moom mu gis ko kooku dig ko ci sax ne ko su ma ko commencé exploiter dinaa am ñoo la ci jox ci ay marché ba mu commencé gis boppam moom comme milliardaire donc pour moom man damay gént ma doggu ci ñaan suñu borom li yàlla di def rek bañ ci tegee weer prix fer bi commencé daanu mu daanu ba waaja su ko exploité woon muy métal day perte mu mujj génn ci ba état Sénégal porté ko plainte biñ ko porté plainte dem tribunal Londres ñu koy topp di ko topp ak gouvernement Abdoulaye Wade ba ñu tolloon ci niveau dédommagement ñu waroon évaluer ne ñaata lañu war a fay Sénégal parce que waa ji moo ñëw jël engagement te mënu ko respecter ñuy wax ay waxi 5 milliards de dollars yu mu war a jox Sénégal bon man nag politique lu ma mais malheureusement ñi fi nekk négocier nañ daal ba 75 milliards lañ mujj accepté ci waa ji ne moom lañ jël xaw ma nuñ ko defee ñoo xam waaye li ci am solo mooy yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ndax li fi nekk ci alal su fekkee am nañu fulla ndax jiit dafa war a am audace mooy lan li ma moom maaku moom ñëpp xam nañ l'islam atteem ci ressources yi lii jëm ci pétrole lii jëm ci ndox lii jëm ci suuf l'islam li mu atte mooy peuple bi ñoo ko moom ñëpp ko bokk kenn waru cee jël naan dama ci am 10% pour jox étranger 90%. am na sénégalais yu fi toog am nañ ay relation am nañu xam-xam am nañu mën-mën pour mën a conseiller état bi ñu góorgóorlu tee suñu alal desal ko fi ndax dara gënul ñàkk fayda nit ñëpp di gàddaay di génn di dem ci àll bi di def ay liggéeyu ñàkk fayda lu tax parce que defe nañ ne suñu réew dafa ñàkk te réew yooyu ñuy gàddaay di dem ñooñu ñooy ñëwaat jël suñu alal suñ ko jëlee ñu ne leen amul leen benn réserve ci loo leen ci mën a génnee ñu jëlaat 90% alal jot di ko génnee di ko jox seen doomi réew ñun ñu dellu foofu di fa nekk ay jàmm léegi li may conclure ci li ci mujj mooy or bi lu mel ne or bi miinu $1 rek nga xam ne sénégalais moo ko doon exploité avant ku sant an ñu nangu ko ci moom jox ko tubaab yi tey ñu jox zircon muy MDL 2009 lañ ko commencé exploité réserve yi ñu wax ne moo nekk foofu mat na 1,7 million once or once bu nekk mooy 28 grammes tey jii once bu nekk mi ngi jar tey ci marché bi $1,267 par once donc ay milliards te benn périmètre rek la ci Sénégal tey jii ñooña dañoo ñëw bi ñuy def seen business plan nga xam ne sooy dugg ci projet yu mel ni da ngay def étude de projet moom la ñuy wax business plan pour xool liñ la jox nan la tollu ak la ko war a liggéey soo xoolee lam na nar a dikkee nga xool la nga ca nar a am su ëppee lam na nar a dikkee nga doog cee dugg donc ba ñu defee loolu ñoom dañ ne woon li ñuy wax délai de récupération ci juróom-benni at la ñuy jotaat liñ ci nar a dugal waaye bañ dawalee at ak genn wàll yàlla def prix or bi yéeg ñoom lañ ci dugaloon yépp ñu jotaat ko bañ doyalee ci xaalis dañoo mujj jël beneen groupe canadien boo xam ne ancien premier ministre bu Québec Jean Charest moo ko jiite ñu jaay leen ko changé tur bi tuddee ko Teranga Gold au lieu de Sabodala Gold ñoom ñu dem ci zircon bi ñooñu ñëpp nag di fi ñëw di exploiter ñu naan leen investisseur amuñu xaalis parce que li ñuy def mooy finance la ñuy utiliser dañuy dem fu mel ne Toronto parce que ñaari sociétés yi may wax yépp bourse Toronto lañ dem bourse liggéeyam mooy lan da ngay ñëw am sa projet Sénégal mooy def garantie souveraine bind ne garantie état maa jox diw ressource tel am na temps ci ressource suñ ko évaluer ci marché bi lii la ci ay dollars kooka su ñëwee kat ne man dama bëgg ñu jox ma xaalis am na ñoo xam ne su leen neexee ñu ne dañuy leb ñeneen ñi dañ naan damay émettre ay action képp ku nga xam ne jënd nga yow léegi da ngaa bokk nekk actionnaire ci société boobu parce que d'habitude ni ñuy lever ay fonds ci marché boursier bi ñaari façon la mooy leb wala nga nekk actionnaire donc ñoom foofu la ñuy jëlee xaalis boobu dugalaat ko suñu réew ñu naan dañ ko investir te su fekkee loolu dong la état bi mën na jël responsabilité am jël ay sénégalais wala ay tubaab yu ko mën a liggéey fay leen salaire alal ji des ci réew mi ñu lever ay fonds ci marché yooyu wala ci finance islamique bi bëri na ñoo xam ne fii mën nañ ko mel na suñu Lamine Mbacke Maam Thierno bëri na Zakila Sow banque islamique développement bëri na
voilà bëri na ñu ko fi mën su fekkee dañuy jéggaani réew mi bëri na ci réew arab yi fonds yoo xam ne li ñuy wër mooy mën a am investissement yu mel noonu mën cee am dara ñu def ko moo xam ijaara la moo xam musharaka moo xam lu mu mën ci doon loolu rek lañu amoon ci li ñuy wax na su fekkee am na ay question xëy na sëriñ Abdou Khoudous mu jël ko wala wala lu ma ci am su fekkee moom dañuy laaj ci pétrole bi wala zircon bi ñu jox ko xam naa mooy gën a kii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu tedd bi di leen ziar di leen balaax di leen balaax tey ñaanal sunu kilifay diine yi sunu borom yàggal leen di lool te ànd ak wér di ñaan yàlla mu nangu suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy bakkaar te fulal ñu suñuy tiyaaba te laqal ñu ko fi yàq yëgul sëriñ bi sëriñ Abdou Khoudous ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe njot ndax laaj yi firndeel na ni ñi ngi doon teewlu waxtaan wi te ñi ngi koy bàyyi ci xel yaag sëriñ Abdul Karim ngeen bokk ci dëkk bi dëkk ci waaye ànd ak loolu lépp waxtaan wi liñ ci doon séentu ngeen indil ñu ci lu kawe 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 njot yal na yàlla yàggal leen te wéral leen ci barkeb sëriñ Touba mbokk mi day laaj mu ni jant bi nan lan ko mën a jariñoo jant bi asalaamaaleykum jërëjëf Oustaz Mbow ci laaj bi jant bi moom defe naa niñ ko mën a jariñoo bari na waaye buñ li njëkk a ñëw suñu xel fi ne jamono yi mooy énergie solaire comme énergie renouvelable ñëwut waaw bismillah jërëjëf comme lu mel ne xeetu énergie renouvelable lu mel ne Daaru Moxti gi masalan mën nañ fay def énergie solaire boo xam ne fi mu ne duñ soxla Senelec buñ ko fi installé woon def ko fi nit ñi di fay ku ne yor sa carte nga xam ne buñ doon fay junni comme ni ñuy defee ndox mi ñaar téeméer mën nañoo def buntu kër gu ne junni wala ñi nga xam ne ñoo ëpp ay appareil ñu gën leen a yokkal tuuti nga xam ne boobaa lépp mën nañ ko numériser xaalis biñ ciy jëlee ñu jëlaat ko di ko def ci dëkk bi defaat ci yeneen njariñ lu mel ne def fi ay pavage ak lampe ak yi ñu fi bëgg a def yëpp nga xam ne am na dëkk boo xam ne Norvège ñoom noonu lañ def dëkk ba li koy doxal yëpp ay xandal la éolienne ñooy taataan ngelaw li soppi ko électricité waa dëkk ba di ko jariñoo ba pare ñu am autonomie comme coupure yeeg yooyu coupure courant yeeg yooyu bari na kon man li ma gën a gis ci jant bi daal mooy njariñ li nga xam ne mën nañu ko jariñ mooy ñu def dëkk bi énergie solaire Afrique li fi nekk ci jant macha allah mën naa alimenter adduna bi yëpp ndaxte yaatu na te tàng na lool alhamdulilah. jërëjëf mbokk mi mu ni fer ndax am na fii ci Sénégal. fer sëñ Abdou Karim tudd na ko léegi nee nañ am nañu réserve 800 millions de tonnes am na fu ma gisee ñu ne 750 millions de tonnes acier weñ ñun dara waruñu ko importer ba ci xataa ba ci lekk gi ñuy lekk sax Sénégal suuf Sénégal macha allah dafa naat ndox mu bari bay pombiteer soxlawul indi ay indien ñu ñuy bayal pombiteer Sénégalais yi mën nañoo bay pombiteer bañ am autonomie muy sobleeg leneen ak leneen ceeb kazalika bato ceeb bu deqee Thaïlande ñëw ba fii ngir duñu ravitailler en riz di ñu jaay ceeb loolu mën nañoo ak rendement yi ñu fi am liñ fi soxla ci ceeb lépp ñu bay ko fi ndax Afrique lu ëpp ñetti junniy at mi ngi ni ñuy bay ceeb waaye léegi histoire bu bees bi fi tubaab bi ñëwee lu bari dañ ko bindaat ak far ba nga xam ne day mel ne histoire bari ki dem la commencé waaye boo xoolee site archéologique yeeg yenn téere yu yàgg yi di nga xam loolu yàgg na fer bi macha allah bari na fi mën nañ ci defar acier mën nañ ci defar produit yi nga xam ne yëpp dañ koy dérivé ci fer fii mu créer fi ay kii emploi loolu fàtte naa ci dugg sànq ci waxtaan bi biñ doon wax ci wàllu pétrole bi ndaxte loolu ñu doon wax yëpp fi mu ne buñ ko génnee Europe lañ koy raffiné ji wala feneen buñ ko téewoon fii ci réew mi raffiné ko fi kon Suisse yooyu dañuy jaay ay Suisse yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy indil gasoil bu salté bi duñ ko mën ñooy jël suñu pétrole raffiné ko suñu bopp seggal ko suñu bopp gasoil yomb fi loolu maa ngi lay wax léegi ne Venezuela litre gasoil dërëm la fay jar dërëm Venezuela Libye Kadhafi noonu la leen defoon mu yomb ba jéggi dayoo ku mel ne Arabie Saoudite noonu Nigéria nag ak yooyu ba léegi ñoom am nañ pétrole waaye ak ay Angola ñoom dëkk ba demeewul noonu ndaxte dañoo jël tuuti bàyyee tubaab yi lépp ñun nag nañ fexe téye di transformer yokk emploi yi yokk valeur ajoutée bi ndaxte produit boo ko jëlee soppandi ko macha allah ku mel ne ay Cheikh Ahmad Badawi ak ndox mi muy def yàlla na ko ci yàlla jàppale tey xëy nu ngeen waroon a teg sax
jàppale ko ci consommer Sénégal a benn minute man daal consommer sénégalais daal transformer sénégalais lépp fii ci réew mi buñ kiiwee suñuy dëkk jox suñuy dëkkandoo ñu gën a jege ku li gën a jege daal gën a yay bay sa weewu tànk bismillah. jërëjëf mbokk mi muy laaj mu ne ndax jama am na ci Sénégal. jama wax nañ ne am nañ fi am na fi ay traces lañu wax gëm naa ne ñàkkuñu ko waaye nag dese na ma leer waaye nee nañ am na fi ndaxte fii boo seetee Sénégal mooy Guinée rek te Guinée macha allah bari na ak i Mali fi mu ne Niger la fa nekk ci uranium moo tax fi mu ne tubaab bi duñu leen may jàmm Mali gii ngeen di dégg ak coowul ay nangam ay terrorisme ak yooyu yëpp fu ressources yi nekk dañuy indi ay lay pour indi fa ay militaire ak ay armes mën faa toog am fa ay base pour mën a jariñoo ressources mooy lay yi ñuy wax yëpp rek moo tax nag nañ wattandiku bu baax ñi ñaan ay ONG ak ay nangam organisation nangam ak ay nangam ak i nangam bari na ci ñoo xam ne li ñuy wax lépp ngir mën nañoo jariñoo rek la waaw bismillah. mbokk mi nee na ndax suñ biddiw yi ni gis ndax amal nañu ay njëriñ. biddiw yi ndax amal nañu njëriñ xam nga astronomie dañuy wax nee nañ biddiw yi ñooy ñun awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa fa fataqnahuma wa ja'alna min al ma'i kulli shay'in hayy univers bi muy tàmbali ci njëlbeen ga dafa defoon tàcc suñu borom tàyyi ko léegi loolu big bang bi ñuy wax noonu théorie bi ca njëlbeen ga kon loolu mooy law di law biddiw yi biñ formé woo dañ ne ñun ni ñu formé boo xoolee éléments yi ci biddiw yi mooy éléments yi ci nit moo tax américains yi ñenn ñaan we are the stars the stuff stars are made of ñun biddiw yi ñun lañ mooñandoo rek ndox maag glace gaag pënd baag ci noonu la univers bi màgg ba nga am lu mel ne système galactique yi galaxie yi planètes yi lu mel ne planète système solaire suñu jant bi juddoo ci di biddiw jant bi biddiw la li muy produire ci énergie kenn xamul nu mu toll leer gi bu fa deqee wut ci suuf 8 minutes 19 secondes mu agsi 300 000 kilomètres secondes lay daw waaye biddiw yi boo xoolee li suñu borom wax wa najmi ida hawa nga dem laqad zayyana sama dañ koo taaral asamaan ngir nga di ko xool li nazirin xam nga loolu rek bu doon loolu rek mu doy ak sant biñ ciy def kiñ ko waxe suratu Ali Imran waaw xam nga kon biddiw yi moom bu doon liñ ci diggée ne jullit da ko war a xool di ci xalaat soriwaay bi nga xam ne yenn ay année lumière la ndaxte leer mi ngi 300 000 kilomètres secondes yooyu muy daw bu deqee jugee fenn yenn planètes yi ñun leer gi bala fee ñëw dana def ñeenti at yenn biddiw yi bala fee ñëw leer gi dana def junni at yenn yi ay millions at yenn yi ay milliards at yenn yi da ngay dem ba fa univers bi commencé woon ñenn ñi ne 13 milliards wala 14 milliards d'années suñu jant bi nag di suñu biddiw bi nga xam moo ñu gën a jege nga xam ne mi ngi nekk à 150 millions de kilomètres la ñu soree foofu moom leer gi bu fa deqee du yàgg tuuti moo agsi suñu kaw waaye bala ngaa gisaat beneen biddiw da ngay daw 4,2 année lumière 4,2 année lumière nag benn année lumière 10 000 milliards de kilomètres la ci leer di daw ci at moo tax ñu naan ko année lumière kon biddiw yi defe naa jullit waaw mën na cee xalaat lu bari mën na cee jariñoo jant bi nee naa liñ ciy jariñ jant bi biddiw la moom dafa bokk ci biddiw yi gën a mag ci biddiw yi nag bu demee ba day comme lépp rek day juddu màgg dem ba kii ba mu yàgg mu dee di faatu bu faatoo nag bu dee yenn biddiw yu ndaw yi dañuy nekk ay li ñu naan ay naine blanche ay kii yu ndaw yenn yi dañuy dem ba nekk li ñu naan trou noir wala black hole nga xam ne leer sax day am doole ba leer sax mënta rëcc biddiw boobu bu deewee yenn biddiw yi noonu la ñuy suñu borom nag saa yu namee tukkal àdduna bi nag moom macha allah boobaa moom jant beeg biddiw yeeg lépp jaxasoo yàlla ñu fekk bismillah. jërëjëf xam naa moom la wolof di wax ni fa biddiw dina di leer bu fa weer ne woon jombul deesu ko gis zircon mu ne lan lañ ci mën a defar. zircon lu ci bari duñ ko defaree waaye dañ koy dolli ci produit yi lu mel ne day dëgëral wax naa ko sànq lu mel ne aviation aérospace comme ni ñuy defaree ay fusées yi verre ak li ñuy defaree ay pièces loolu yëpp dañ ko ciy tay moo tax bu ñuy defar ay lu mel ne ay xeetu weñ ak verre ak céramique yi ak sanitaire yeeg dañ ko ci mooñaale mu gën koo dëgëral
moo tax ñu koy jaay moo tax du lamb te dafa raar ci àdduna bi lool ne comme ni ma ko waxee ñeent ba juróomi réew ñoo ko am ci quantité bu tax ñuy wax Sénégal ñooy 3e ci àdduna bi. mbokk mi mu ni lan mooy sunu taxawaay ci sunu njiiti réew yi nga xamante ni lii nga wax lépp ànd ak loolu ñoom ko te doxaliwul loolu kon te nu bokk ci réew yi nga xam ne noo gën a naat lan moo ci sunu warugar ñoom sunu taxawaay. man daal defe naa sunu wargar mooy fulla jom bu fi kenn ñëwee tàllal loxoom ne ñaan leen ma ngeen ne ko ci lan bu ne dama bëgg faluwaat ngeen ne ko ah noo def ak sunu nangam beeg nangam mbaa dag ñu ci jox lu xaw a kii bu ne waaw ngeen ñaanal ko mu faluwaat bu ne déet ngeen ne ah te ñoo jéem a seet koo xam ne moom bu ñëwee dana gën a yéene waa réew mi li fi nekk man daal defe naa daal nit ñi war nañoo jël seen responsable ndaxte gouvernement mayul kenn dara ñun ñooy gouvernement alal réew mi ñoo ko moom l'impôt ñoo koy fay boo jëndee ndox boo jëndee loo mën a jënd suukar 18% yi dugg na ci keesu état bu yàgg conteneur bu dugg 18% dugg na xaalis saa yu weccee ko taxe imposé nañ la ko pétrole tam bokk na ci loo xam ne dañ koy téye noonu ndax produit la boo xam ne buñ ko yokkee rek yow ñi ngi nangu xaalisu ki nit ki te duñ déplacé fuñ jub bismillah jërëjëf mbokk mi muy laaj mu ne ndax phosphate am na fii ci Sénégal. bari na fi lool phosphate moom la ñuy defaree engrais boo xoolee àllum kaañ ne garab ya mel niim bu wadd saxaat nga gis saxayaay yi noonu ñu sew phosphate baa tax am na benn document moo lire benn tubaab bu doon bind ci commerce ak agriculture ak industrie Sénégal en 1900 mu naan ñaay yi dañoo naata naat ndax suuf si dafa baax ba pare am phosphate engrais boobu nga doon jël muy engrais chimique boo xam ne day lor suuf si ndox mi di yàq nappe souterraine yi am na naturellement ca suuf sa ba pare xam nga loolu itam tooxi doona bu rëy ñëw na ndax zircon ba fa mu nekk ñaay yi dafa nekk place bu stratégique pour mbay ñu jël ko jox ko ay tubaab pour ñuy jël ñoom di exporter nga xam ne dañuy def na fi tubaab yi daan def gerte gi rek teg ci raay bi mu jëm port ñu yóbbu seeni dëkk jaay yi te loolu mën naa ñàkk ndax loolu moom du suñu njariñ defe naa ci li ci ëpp bokk man de gisagu